joueur du monde déclaré forfait waaw du ñëw macha allah du ñëw waaye nag loolu du gën la si moom di koy ñaanal mu gën ci moom ndax Sénégal yëpp amoon nañu yéene Sadio Mané ñëw pour wàllu carrière am pour mu mën a jël ballon d'or ak yéen yëpp waaye comme que yàlla ni la ko bëggee nag dañ koy ñaanal yàlla mu may ko wér bu wéree lépp lu mu mënoon yàlla gën ko koo dooleel. di jë boobu si tamit ñi ngi am kontaante bu baax a baax ci liñ ko jël moom tamit fierté la jël ko yóbbu ko Qatar yenn match yi muy yor micro central bi loolu ndam lu rëy la waaw en tant que moom ñu tànn si monde bi xool benn doomu Afrique bu nekk benn doomu Sénégal ñu jël ko yóbbu ko waaw kooku moom kii la ndax di jëb su jàmbaar la waaw nañ muy ko def quoi parce que tamit ñi ko def ki ka wax lay bañ quoi comme que sunu nguur gi moom jàppal nañu ñoom dañoo falu buur ku wax ñu jàpp tëj fii ku nekk si réseaux sociaux yi ñu jëm la kii wala buñ la mënta tëj di lay envoyé ay message di la saaga wala di la kii mais teewul bu ku gis dëgg rek na ko wax te am mbégte bu baax ak kontaante dañ ci dox ci